Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su nekk nee naa nag jàll nañu ci 2021 ku ci nekk gàddu làmmeñam ñi naan soyez Noël ñi naan bonne heureuse année ñi naan baal ma àq nangam yooyu yëpp baax na rafet na waaye buñ ko defee ba pare rek ñu bañ a delluwaat rek di def lu bon rek te yéenante jàmm ku ci nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom waaye wax jéeg rëy làmmeñ géeg ku nekk nga naan kan soyez Noël envoyé ay cœur fii ay message yooyu yëpp neex na mais ñi nga xamante ne dañuy dem nag ci sëriñ yi toog fa naan ka diw mii bugguma mu dem defal ma ka nangam bu mu ma uppaleeg bu mu ma nangam yooyu yëpp nañ ko bàyyi te gis nga yenn saa yi nga gis nit mu naan la temps yi damaa umu amul xam nga lu am ku xolam bon sa xol bii bu rafetul naayi sul doo am lu baax loo sumb du yegg looy bëgg a def doo ko def nga naan dañ ma liggéey dama moom kay bugguñu ma nangam sangam dañuy gor samay tànk kenn gorul tànku kenn ku nekk loo yéene sa bopp boo ko yéene sa morom Sénégal day jëm kanam waaye bu feet ñëwee ñu ubbi seen làmmeñ yu rëy yi ku nekk naan baal ma ak joyeux Noël bonne heureuse année nangam sangam yooyu yëpp baax na mais bu ngeen paree ci loolu ngir yàlla li laay war a sol yéene wante leen jàmm ay waay sénégalais yéene wante leen jàmm Sénégal jëm kanam yàlla leen ëpp fuuf doole te ku ko ci tooñ dalay baal yéen ngeen ne du ngeen baale iñaan ngeen soxor ngeen ñañati ngeen lu bon lu nekk ngeen di ko def nit ñu bon ñi soxor ñi nag laay wax jéem leen nag 2021 bi ndax 2020 bi dafa tëju woon mais fi mu nekk nii 2021 bi dafa tijjeeku ku ci góorgóorlu di nga am lu baax ku ci góorgóorlu rek yéen ñëpp jàmm di def lu baax di nga am lu baax yenn saa nga gis nit mu naan damay dem ca sëriñ ba mu sang ma rax ma ubbeeku amul sa xol bi bu bonee yéene woo kenn jàmm doo am lu baax yéene wante leen lu baax yéene wante jàmm di def lu baax yàlla mën ñoo dimbali ngir yàlla daal di fiy wàccee xeewal feebar yi ngay gis ak yi yëpp yàlla daf ñoo jéppi rek ndax suñu jëfin yu ñaaw yi nga xamante ne moo am ci Sénégal yéene wante wuñu jàmm ku ci nekk yaa ngi xëcc jëmale ci sa bopp doo xëcc jëmale ci keneen dimbali leen seen bopp ngeen daal di nekk am jàmm yéene ñëpp jàmm Sénégal am jàmm 2021 bii ñëw na de te 2021 ubbeeku la 2020 moom ko xakku ko xam-xam ne 20 moom dafa tëju mais 21 day nekk lu ubbeeku yéene wante leen jàmm am jàmm Sénégal jëm kanam yéen nit ñu soxor ñu iñaan ñu bon ñi laay wax yéene wu leen kenn jàmm jéem leen a rafetal seen xol yéene ñëpp jàmm I love you so much thank you